Un combat royal, un événement royal. Baye Ndiaye et son label Albourakh Events ñoo fas yéene amal le combat royal war a dox ci diggante l'actuel roi des arènes Modou Xarañ Lo ak Sa Thiès le fils de Double Less. Ce sera le 5 avril ca Arène Nationale. Drapeau El Hadj Malick Gakou, ancien ministre, président du Grand Parti. Combat spécial ba moo war a dox ci diggante Doudou Sané ak Pape Mbaye. Albouri mooy daje ak Pape Thiam. Gakou 2 war fa jàkkaarloo ak Kaw Gourdin. Xeeru Ngor war fa jëflante ak Vite Fait. Fils de Sadio moo fay daje ak Kéwel. Brigal moo fay daje ak Sabokal. Fils de Mbaye Gueye war fa bëre ak Mbaye Diop Safara. Fils de Doudou Yaye Kati war fa jàkkaarloo ak Mama Lamine Junior. Boyka mooy jëflante ak Modou Anta numéro 2. Événement boobu nag ce sera retransmis en direct sur Canal Plus Sénégal waaye nag ci 48 pays d'Afrique. ñu ni nag les autres continents Europe, Amérique, Asie mën nañ ko seetaan ci pay-per-view 20 € rek la ñuy fay. Un spectacle en son et lumière moom la ñu prévoir ci bés boobu. waaye nag animation bi ki koy assuré mooy Titi la diva ak yeneen surprise. ndax du rëy événement inédit au Sénégal. waaw comme li mu leen bëgg a expliquer rek vidéo bi yëpp xajul ci benn vidéo ndax ñëpp nee nañ sëriñ si yëpp taxaw ne Modou day daan yow kay soo nekkee sëriñ sax te sëriñ nga te am na lu la yàlla may te bëgg tur rek dangay xool ki nga xam ne nee nañ mënut a daan nga fexe nu mu daane ndax nga am ci tur loolooy tur bi gaaw bi waaw te yow gis sëriñ si ñëpp taxaw ne kii day daan yow miy xool ñëpp ne taxaw ne moo day daan yow kay yow miy sëriñ yaa war a génn rocceeku ne Sa Thiès day daan liggéey lu tax Sa Thiès daan moo tur bu gaaw bi waaye sëriñ dëgg du wéeru yow soo nekkee sëriñ nga waroo wéeru taxaw ne kii way daan kii way loolu amatul sens loolu taxu nit ñi gëm la nit ki da ngay nekk sa rukk fukki si nga nekk liggéey ba tax ba liggéey wax yi yëpp yi nekkul ay coow wax ay kii way daan taxut nga daan liggéey yëpp yi da ngay làqatu nekk si li nga nekk xam nga ma la wax nii ndax mbiru ñaan nekkul loo xam affaire yu caaxaan la te nit kenn waru kaa caaxaane léegi journaliste yi dañuy wax kii way daan ku tëb rek nekk xamatoo ñu mën ak ñu mënul affaire yi jaxasoo na quoi na ñëpp xoolaat yëf yi ña nit ñi xoolaat yëf yi xam mbiru ñaan nekkul loo xam mbiru caaxaan ndax mbiru teraanga te ñaan ci am seen teraanga ñu si am teraanga bu ne kon nit ñi nañ ci gën a mën a fonkaat seen bopp si kàddu gi xam lu ñuy wax événement yi benn fan kese la lu si waay di wax na nga ko xam sinon di nga fi dem vaar te chaque jour nit ñi ñu yóbbu leen vaar chaque jour waaw ñi doon wax ay félicitations combat Mor Kankang bii passé ñu si dem vaar kenn xam nu mu toll combat presse bi passé ñu doon wax ay félicitations kenn xam nu mu toll affaire dinañ si bàyyi xel xam affaire yi benn fan la bu si wax loo xam ëllëg dale si ŋàññi man seen Touba xew dépassé naa fa ma naan kii way daan ak kii du daan ndax wane naa fi loo ne si làmb man sër maa fi ma sa taxaw benn tàkkusaan moo wax juróom-ñeenti combat ne mbër mu ne kenn ku ne nooy daanee wax naa ko fi waxati ko fi man moom fi ñu toll lenn moo ma dese si làmb muy ñaanal roi des arènes mu am ndam roi. waaw comme li mu leen bëgg a expliquer rek vidéo bi yëpp xajul ci benn vidéo ndax ñëpp nee nañ sëriñ si yëpp taxaw ne Modou day daan yow kay soo nekkee sëriñ sax te sëriñ nga te am na lu la yàlla may te bëgg tur rek dangay xool ki nga xam ne nee nañ mënut a daan nga fexe nu mu daane ndax nga am ci tur loolooy tur bi gaaw bi waaw te yow gis sëriñ si ñëpp taxaw ne kii day daan yow miy xool ñëpp ne taxaw ne moo day daan yow kay yow miy sëriñ yaa war a génn rocceeku ne Sa Thiès day daan liggéey lu tax Sa Thiès daan moo tur bu gaaw bi waaye sëriñ dëgg du wéeru yow soo nekkee sëriñ nga waroo wéeru taxaw ne kii way daan kii way loolu amatul sens loolu taxu nit ñi gëm la nit ki da ngay nekk sa rukk fukki si nga nekk liggéey ba tax ba liggéey wax yi yëpp yi nekkul ay coow wax ay kii way daan taxut nga daan liggéey yëpp yi da ngay làqatu nekk si li nga nekk xam nga ma la wax nii ndax mbiru ñaan nekkul loo xam affaire yu caaxaan la te nit kenn waru kaa caaxaane léegi journaliste yi dañuy wax kii way daan ku tëb rek nekk xamatoo ñu mën ak ñu mënul affaire yi jaxasoo na quoi na ñëpp xoolaat yëf yi ña nit ñi xoolaat yëf yi xam mbiru ñaan nekkul loo xam mbiru caaxaan ndax mbiru teraanga te ñaan ci am seen teraanga ñu si am teraanga bu ne kon nit ñi nañ ci gën a mën a fonkaat seen bopp si kàddu gi xam lu ñuy wax événement yi benn fan kese la lu si waay di wax na nga ko xam sinon di nga fi dem vaar te chaque jour nit ñi ñu yóbbu leen vaar chaque jour waaw
ñu doon wax ay félicitations combat Mor Kankang bii passé ñu si dem VAR kenn xam nu mu toll combat Pérez bii passé ñu doon wax ay félicitations kenn xam nu mu toll affaire dinañ si bàyyi xel xam affaire yi benn fan la bu si wax loo xam ëllëg dañ la siy ŋàññi man Sëñ Tuubaa xewal dépassé naa fa ma naan kii way daan ak kii du daan ndax wane naa fi lu ne si làmb man sër maa fi ma sa taxaw benn tàkkusaan moo wax juróom-ñeenti combat ne mbër mu ne kenn ku ne nooy daanee wax naa ko fi waxati ko fi man moom fi mu toll lenn moo ma dese si làmb muy ñaanal roi des arènes mu am ndam roi moom. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk Sénégal ñi ngi leen ziar tey sama génn bi lu ko waral mooy combat Sa Thiès beeg Modou Lo bi coow lu bëri na ñi ñaani génn rek sama nawle sëriñ si ñenn ñi ngi génn rek dama bëgg képp kuy wax bul wax sa coobare bakkan na ngay wax te yàlla tax ndax làmb daa yéeme làmb dañ koy topp ñu bëri nag fi mu toll làmb dañuy gis sëriñ bi génn ne kii day daan rek ñëpp ànd ak ñoom gaaw ne di day daan te làmb demewul noonu moo tax suñuy daanu ñëpp ay daanu ndoo combat Siteu bii passé yéen ñëpp sëriñ sëpp génn ne Balla Gaye day daan Siteu man Sëñ Tuubaa xewal maa taxaw affaire te ñoom ñëpp amul kenn ku taxaw nangoo jël risque man Sëñ Tuubaa xewal maa génn taxaw na leen Siteu su daanee Balla Gaye su daanee Siteu ma dagg sama course teg sama ñetti terrain benn sëriñ yi wax yëpp kenn ñëwut a teg te télé Bantamba TV laa génne daf ko kenn ñëwut a teg yàlla suturaal ma làmb man dam see wax ba léegi fi mu toll Sëñ Tuubaa xewal dépassé na di wax làmb kii mooy daan ak yow du daan déedéet man fu ma nekk fi mu toll maa ni sama roq képp koo xam ne ñëw nga ma seet si ma bëgg ndam insha allahu rabbi si kattan yàlla su ma la ñaanalee yàlla dina la suturaal te di nga am ndam man fa laa taxawee léegi waate Modou way daan Sa Thiès daan loolu Sëñ Tuubaa xewal dépassé na foofu ñi nga xam ne ñooy débuté bëgg tur xam naa loolu la ñuy bëgg waate lu amatu sens man ba mu doon am sens dëgg laa ko doon wax léegi nekkatuma si yooyu coow li nag bëri na ñaari camp yi am na benn camp boo xam ne muy wàllu kaw Sa Thiès woo na si combat bi ñi ngi waxtaan ak man heure bu ma déggoog ñoom danaa génn ñëpp dégg man leen maan si ginnaaw Sa Thiès insha allahu rabbi Modou nag ñëpp xam ne nee nañ Modou état la te loolu mën naa ne am na waaw comme li mu leen bëgg expliquer rek vidéo bi yëpp xajul si benn vidéo ndax ñëpp nee nañ sëriñ sëpp taxaw ne Modou day daan yow kay soo nekkee sëriñ sax te sëriñ nga te am na lu la yàlla may te bëgg tur rek dangay xool ki nga xam ne nee nañ mënut a daan nga fexe nu mu daanee ndax nga am si tur loolooy tur bi gaaw bi waaw te yow gis sëriñ sëpp ñëpp taxaw ne kii day daan yow miy xool ñëpp ne taxaw ne moo day daan yow kay yow miy sëriñ yaa war a génn rocceeku ne Sa Thiès daan liggéey lu tax Sa Thiès daan moo tur bu gaaw bi waaye sëriñ dëgg du wéeru yow soo nekkee sëriñ nga waroo wéeru taxaw ne kii way daan kii way loolu amatu sens loolu taxu nit ñi gëm la nit ki da ngay nekk sa ruq fukki si nga nekk liggéey ba tax ba liggéey wax yi yëpp yi nekkul ay coow wax ay kii way daan taxut nga daan liggéey yëpp yi da ngay làqatu nekk si li nga nekk xam nga ma la wax nii ndax mbiru ñaan nekk loo xam affaire yu caaxaan la te nit kenn waru kaa caaxaane léegi journaliste yi dañuy wax kii way daan ku tëb rek nekk xamatoo ñu mën ak ñu mënul affaire yi jaxasoo na quoi na yëfi xoolaat yëfi na nit ñi xoolaat yëfi xam mbiru ñaan nekk loo xam mbiru caaxaan ndax mbiru teraanga te ñaan ci am seen teraanga ñu si am teraanga bu ne kon nit ñi nañ ci gën a mën a fonkat seen bopp si kàddu gi xam lu ñuy wax événement yi benn fan kese la lu si waay di wax na nga ko xam sinon di nga fi dem VAR te chaque jour nit ñi ñu yóbbu leen VAR chaque jour waaw ñu doon wax ay félicitations combat Mor Kankang bii passé ñu si dem VAR kenn xam nu mu toll combat Pérez bii passé ñu doon wax ay félicitations kenn xam nu mu toll affaire dinañ si bàyyi xel xam affaire yi benn fan la bu si wax loo xam ëllëg dañ la siy ŋàññi man Sëñ Tuubaa xewal dépassé naa fa ma naan kii way daan ak kii du daan ndax wane naa fi lu ne si làmb man sër maa fi ma sa taxaw benn tàkkusaan moo wax juróom-ñeenti combat ne mbër mu ne kenn ku ne nooy daanee wax naa ko fi waxati ko fi man moom fi mu toll lenn moo ma dese si làmb muy ñaanal roi des arènes mu am ndam roi